fii moom wax dëgg yàlla de ku ne dañoo bon wala dañoo ras damaa yaakaar da ngay nelaw c'est que nag baat bu ngeen tàmm la tey majorité bi koy wax boo ne ko luy ras sax mënu koo firi ñi koy dañ ñoo ba ci biir rek waaye bés bu ñu dugalee ci biti dañ xam lépp dëgg la li ñu européen bi xañ barki sëñ bam bu ñu ko ñuy xañee ngeen xam lépp dëgg la dëkku teraanga ngaa ngi nii fii buntu àjjana la fii boo ko weesoo ci bu tukkikat boo ci paree rek boo faatoo àjjana nga jëm parce que ñii liñ muñ kenn mënu ko loo am dund fii boo amee dund boo amul dund buntu restaurant yi rek boo fi taxee mën a xool ba restaurant bi ñëw ne la ki passo nga ne ko te nga am rek mu daal dugg léegi jox la morceau bi yàpp bu baax wala milanesa wala pizza fële xoolal ba ci biir cuisine bi yaa xam doo lekk doo seeñu Europe da nga koy yërnu ba say bët yi tegu ci lañ ko nii doo lekk doo këlañ-këlañ ñu ne fi nag bu ko boolee dafa daal fi ñu jóg rek Argentine la du Argentine de fii moom mooy kaw tubaab gi séeréeri tubaab yaa ngi nii ñun dofi tubaab yi lañ fekk si waaye bés boo demee ci nit ñi yeewu bokk ak yow benn kër mën a dëkk ak yow 10 ans du la nuyu ngeen bokk ascenseur bi wàcc suba ngoon seen i buntu kër jàkkaarloo barki Serigne Bamba mu yor caabi nga yor caabi ngeen wàccan dajandoo ci couloir bi doo dégg ciao bu dee italiano ciao boo ko déggee sa bàyyi la ko wax ngeen di wàcc di yéeg amut ci yow soxla sa bal romb ko wala sa dara wadd mu romb la nii dem ubbi appartement am dugg lijjanti wuñu la boo dérangé wut buntam doo mës a dégg na nga def ñu ne fii nag boo yeewoo tooñ tubaab bi nga dëkkal vicino beeg oh vieja comanda oh señora grande xamu leen lenn fii nga xam ne vieja dafa am ñu koy bañ te damay dégg boo yi fi nekk naan señora jeeg ji nga xam ne ñoom ñooy vétérano yi jeeg ji nga xam ne ñoo ne ci 40 sax bëgguñu nga leen di wooyee señora te da ngeen di taxaw fi war a jaay client naan ko señora Linda almeno jigéen nu mu toll ba ci màggat gis a gën a ko Linda da ngay yokk valeur am paa yi di jantal-jantalu comme man paa yi fi nekk nii béj jaaw àllum ne dañuy jantal-jantalu nee ko hola commanda chico xol bi gën a sedd bu fekkee jabaram la taxaw ak njabootam day jënd li nga yor ba li mu yor jeex ci kalpeem mais bu ñëwee taxaw nga ne ko señor kay génne ko ci rang bi jeeg bi taxaw di xale lu nga ne ko señora kooku it génne nga ko ci rang bi ci kaas mu daal di naa xanaa ñi say rek lañ mu naan non maay seen yaay nga teelu leen li ca kalpe ba mu jeex na ko mu ca xéewal ngay nuroog maam ngatan nii mais dara espagnol bi dara conto salé doo ci jéem a jàng dara ah fii vamos tomato ñaan si mi amigo topp ci am na ñoo xam ne fii boo nee nañ dem Maray la ñu topp le léegi xamuñ sax luy vamos te woye matar benn xil te woye matar mu naan si amigo ma dugal la ci bisa yi ne la tippit nga dee parce que woo na la dañ dem Maray la nga topp ko xamoo li mu wax ngeen teg ko fan nit ki da ngay jàng ñaari làkk hello how are you good morning what's your name what do you from how old do you loolu yëpp yomb na nga def sawa nan nga tudd ban ñaataat nga yor mais dem ci dëkk ne xaa nga ñaan la hello nga mu ne lan waa léegi ñun dañoo mën a xëy suba ba ngoon di la topp naan la mu ne lan wen sonal waa yow na ci dëkk bi wut leen lan lu dul compte salé ku ci dem ci biir bi non saak boobu mu ma jaayoon keroog nu mu tudd yëfi dof yooyu du ngeen ko baax boo demee ba jënd saak bi tey dem jaay ko wala parasol yi mu dox tey fii ñu bari boo leen laajee turu parasol duñ mënuñu ko wax majorité sénégalais ne fii parasol mënuñu la koo wax ci espagnol birke bi gën a yomb birke duñ la ko wax lo cololi fuego para cigarrillo lan mooy lo cololi fuego lu ngeen xam daal mooy lan li nga xam ne mooy moo bi jege kutiso daf ñu ñàkk fayda daal profondo bi dara wuti leen ko ci leen bàyyi caaxaan ku ci jóge fii di voyage dëkk boo xamut jàngal fii sa quelques cours Argentine gi fees na fa ak ay maestra fees na fekk ay écoles yoo xam ne différentes langues la ñuy jàngale nga jàng sa quelques langues la majorité yi fii am nañ ci ñoo xam ne mënuñu wax français te nous on est colonisé français man mi gën a nii laa nga xam ne CM2 laa yem je parle français parfait di ci lire tuuti nag lire bi soriwu ma ci de tuuti wolof bi ma ciy fortaat tuuti waaye juróom-ñaari langue maa ngi wax ak moom aéroport mu wàcc du ma jommi barke borom Tuubaa ba ci naar dégguma ko marokino dégg naa xuya sax bi la baas bi xër gulli ak fa nga dëkk yaa baba xanawa yu bari mën naa cee lijjën sama bopp ma demee seen aéroport yi moo tax ma yeggee ñu Alaaji Diouf kay intelligente wallahi parce que lépp lan moo ko waral parce que maa fa am soxla fi ma am soxla damay jàng terrain boobu bu ma yeggee du ma naan non sama xarit baa ngi ci buntu aéroport bi rek nañ dem ci moom ma wax ak ma mel ni comme problème déedéet ñaari parole laay fexee jàng man nee ma réalité bi lii la ñu dox ci jëlee wu ma nu ma for fële Sénégal ay ndaw sañu jam paaka ak sëriñ baa ko sang déedéet man yooyu sama yónniwu ci sama yoon Macky Sall mbéj nekkee kee fayu na problème am la kee dafa dem ñëw na transmité na fa fanaan moom la intéressé fii xam nga lu big di li ñuy doxee suba ñun lu ñu defaree suñ suba ñun suukar ko am yu ñu moytu am nuñ ko doxee ci àdduna
lii la télé bi fas yéene dox ba adduna këng xaw ma nag moo fi jugee kan moo fi ne mais télé bi fekk maa ngi dund bu soobee yàlla li ne nii ñun ñuy dund présent ñun di ko séddoo ñun ñuy tukki bu soobee Sëñ Tuubaa moo fiy dox waaw. kon nag léegi yéen ñu ngi leen di déglu nii ci téléphone bi fi mu toll 10 heures jot na dinaa leen may ba benn 5 minutes